أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki julit ñi yéen ñi safoo seen bi nga xamante ne mooy seen wër àdduna bi ñuy ñaan yàlla dimbaluñu ba ñu koy dégg fépp foo xamante ne ci biir réew mi la ak si bitim réew ndax lu am solo képp lay jàngale mooy seen bu mag bi lee nga xamante ne moom moo di Mak Pro TV ngeen ni safoo seen émission bi ñuy amal yéen saa su ne bu ñu tuddee ko waxtaanu koor bu ñu nee waxtaanu koor nag duñ ci bàyyi benn jikko duñ ci bàyyi benn jëf bu diinal islam jàngale lépp loo xamante ne làmboog nag diine gi ak lu làmboog société bi rek incha allah rabbi mbokk boo ñu toppee danañu la ci xamal li nga xamante ne xam nañ ko ci suñu kéem kartan ci li nga xamante ne moom la ñu jot a jàppandi. kon tey dañuy dem ak yéen rek ci li nga xamante ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nu jàngal xadis yi àddu ci teyit rawa Tabaraani mi nga xamante ne moom moo solo xadis bi moom it àddu ca loolu. kon tey sunu xadisu bés bi dañu koy jàngalee ci lan ci taxaw kanamu borom bi yawmal xiyaam bu jotee mbokk waa ji daf ma laaj fan mooy yawmal xiyaam wala kañ la yawmal xiyaam ñun ñëpp ñoo ci maase yam xamuñu kañ la àdduna di tukki waaye nag ñun gëm nañu ni ci li nga xamante ne moom lañu jànk ci ponk gëm ni yawmal xiyaam kat bés buy ñëw la mooy bés bi nga xamante ne mooy bés bu mujj bi mbokk bés boobu nag yàlla na nu fekk ci lu baax ñuy jëf lu baax di def lu baax di wax lu baax ndax it mbokk ci biir bàmmeelkat kon loo fa jëful rek doo ko fa fekk de amaana mën nga baax ba ñëpp di ko gis waaye nag ngal la waay bu ci def benn ngistal ngal la waay bul sonal sa mbokku jullit tey nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dinu wax ni nit ki dana taxaw keroog yawmal xiyaam lu dul dana koo laaj ñeent yi ñu koy laaj nag bokk na ci sa dundu nan nga paasewee sa dundu mbokk lu jara taxaw a ngi noonu bu ñu nee nan nga paase sa dund may ba nga nekkee gone ba ba keroog ba nu lay dugal ci biir bàmmeel danu na laaj durant boobu yëpp lan nga fa def ci lu baax durant boobu ñan nga jëflanteel lu baax durant boobu lan nga def ci lu bon ak ñan nga jëflanteeg lu bon lu jara bàyyi xel mu ngi noonu. kon yow mi nga xamante ne yaa nekk ci àdduna bi jàppal ni bés dina ñëw ñu tuddee ko bés yawmal xiyaam balaa sa tànk bi ngay sekk jéego di dugg sawara wala di dugg aljana danañ la laaj ñeenti laaj yooyu bi si njëkk mooy lan mooy danañu la laaj sa dund nan nga ko paasewee. kon yow mi nekkoon ci àdduna jàpp ni tooñaange kese moo nekk dund gi bis ni ki tey na nga ko bàyyi te xam ni danañ la ko laaj yawmal xiyaam. yow mi nga xamante ne sàcc moo nekkoon sa mbir jàppal ni danañ la ko laaj yawmal xiyaam balaa ngaa dugg sawara wala balaa ngaa dugg aljana. yow mi nga xamante ne jàpp nga ni xeetu carte xeetu mbonte moom mooy sa mbir jàppal ni bés danañ ñëw danañ la ko laaj keroog yawmal xiyaam. kon lu jara bàyyi xel yow naankatu sàngara bi yow mi nga xamante ne yaay jëfandikoo lu bon li yàlla araamal nga koy def yow li yàlla tere lépp bàyyi woo ci dara te yaa ngi koy def ngalawaay mbokk na nga soppeeku balaa yawmal xiyaam di jot di la fekk ci li nga xamante ne jëf ju bona bon la te buñ la àttee ci jëf ju bon nag seenu mala mbaaw ca naari nga jëm yàlla na ci yàlla musal. mbokk ñaareelu tomb bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na danañu laaj suñu jeunesse ba ñu nekkee xale ba keroog ba ñuy nekk mag jeunesse bi naka nga ko paasewee naka nga doon def sa jeunesse ndax daan nga julli ndax jumaa ju nekk sa koñ wala sa bërëb miin na la wala sijaada ba nga am xam na la wala yaa ngi doon jëflante jëf ju baax jëmale ko ci sa àndandoo yi ci sa xarit yi wala boog tongoo ak xiiroo ak ŋaayoo kese nga doon def. mbokk ndax ba nga nekkee jeune daan nga jàng ndax sa xel daan nga ko utiliser ci lu baax ndax yaa ngi doon dimbalante say mbokk ndax yaa ngi doon respecter say waajur wala kon yow mi nga xamante ne jeune nga
te am kartanu dem wuti liggéey te am kartanu dem jéem a ñafe dimbali say wayjur wala boo yeneeni jëf yoo xamante ne jeune bi dana ko aajowoo dana ko soxlawoo waaye li ci ëpp importance mooy lan mooy jeune bi na nga saxoo jàng pour xam ngir jariñ sa société bi nga xamante ne moom nga dëkk. kon lu jara bàyyi xel mu ngi noonu kon nekkunu jeune rek lii ñu xewal léegi di ko wax ci sunu proverbe yi naan toll ci def ko weesu ko ba ko loolu nag ëpp naa def mën nga cee toll def ko jaaree fa faatu mbokk te bu boobaa kon rëccu rek la lay jural te rëccu dana fekk jëf wees loolu la wolof di wax kon lu jara bàyyi xel mu ngi noonu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax sunu jeunesse naka la ñu koy passé wee balaa ñoo nekk mag ñun ñi nga xamante ne nag ñun ñooy ay jeunes ñun nañu taxawaat bu baax a baax takk sunu ndigg ba mu dëgër xam li nu war ñu koy def li ñu war ci société bi ñu koy def li ñu war ci dimbali jàppale sunu wayjur yi nañu ko def li ñu war ci dimbali sunu rakk yi nañu ko def li ñu war tamit ci loo xamante ne jëf ju baax la wala wax ju baax aussi nanu ko def comme nanu ko waxee sànq suñu ñetteelu tomb gi mooy yow mi nga xamante ne yàlla dénk na la wërsëg ndax léeg-léeg dañuy jaawale ni mbir moo am ak mbir mun la dénk wërsëg dafa di mbir moo xamante ne dañ la kaa dénk yàlla moo la ko dénk waaye yàlla joxu la ko mu nekk sa moomeel bu doon sunu moomeel la ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo faatoo rek am na yoo fi bàyyi li ci mel ni yére li ci mel ni dàll li ci mel ni téléphone li ci mel ni xaalis ak leneen loo xamante ne mbokk boo faatoo fii nga koy bàyyi kon loolu sa wërsëg la woon ci àdduna waaye nekkul woon sa moomeel kon lii sa moomeel mooy sa jëf te jëf képp nag moom mooy ànd ak yow ba ca biir bàmmeel ba moom mu desandi yow foofu wéttali la waaye li ci mel ni nag say mbokk li ci mel ni sa alal ñoom ñëpp dañuy yàkkamtee delluwaat gannaaw dañuy yàkkamtee ñibbiwaat ndax nee nañu la nit ki kat bu faatoo ñett yi ñoo koy topp ci biir bàmmeelam ñoom ñoo koy gunge ki koy gunge mooy jëfam ak ñan ak ña àndandoowam ya dëkkandoowam ya mbokkam yi ñooy ànd ak moom ak lan ak alalam bi nga xamante ne nee na moom moo ko moom lay àndal bu demee ba ci biir bàmmeel ba nag ba ñuy desul ludul ñu denc ko nag mbokk ya sax ëllëg ka ñu ànd ak yow dugg ca biir bàmmeel ba waaye duñu ko def dañu lay denc ba noppi jàllar bi ku wan la ginnaaw tàggu la nag alal ba nga amoon nag ñu jël ko wesaare ko ci penc mi jël ko dëjalee la ci leneen la sa des ñu jox ko mbokk ya ñu tourné waat beneen page amaana ay fan yi néew sax boo moytuwul sax ñu fàtte la far gannaaw ba sa dëj ba weesoo kon mbokk ngalawaay yow mi nga xamante ne yow la yàlla dénk wërsëg dee ci dimbalante sa morom yi dee ci joxe azaka dee ci saraxe del dimbali sa dëkkandoo yi ci alal wi nga xamante ne moom la yàlla dénk ndax lépp lu waay def sa bopp rekk nga ko def ndax fa man ya'mal misxaala zarratin xayran yarahu waaye nag wa man ya'mal misxaala zarratin sarran yarahu mbokk képp koo xamante ne def na lu baax sunu borom ne bu tollee ni sax pepp atom wala mu toll ni ci bu ma leen ko doon misaal boog benn pepp suuf ci lu baax boo deewee tamit yàlla dana la ko wan ne lu baax lii yow yaa ko jëfoon ca àdduna bu dee nag da ngaa def safaan bépp jëf joo xamante ne jëf ju ñaaw la jëf ju bon la boo deewi tamit yàlla dana la ko wan la ni jëf ji yow yaa ko defoon exemple ki nga xamante ne bëgg na yàlla jéggal ko bàkkaaram yow mi nga xamante ne da nga am mbokk yow mi may seetaan ki nga xamante ne dafa bëgg yàlla jéggal ko bàkkaaram wala bokk na ci lii yàlla jëf ji nit ki di def pour yàlla jéggal sa bàkkaar mbokk mooy nga fekk benn danger ci mbedd mi di ci mel ni pontu wala ci mel ni luy jamaate nga jël ko àndal ko wala ngay dox gis xeer ci yoon bi nga jël xeer ba puus ko ci moroomu xeeram ya teg ko foofu waaye bul fa kastalu ci xeer bi rek nga ni kat duma ko puus foog keneen foog mu fa kastalu fi déedéet mbokk loolu ëpp naa def loolu jëf ju ñaawa ñaaw ma ngi noonu kon boo dindee yenn yoo xamante ne ay objet la ci yoon bi te dafay gaañaate boo ko fa bàyyi woon mën na lor benn mbokk loolu am nga ci tuyaaba bu mag a mag te boo deewee yàlla dana la ko wan
pour wax na ni la képp ku def lu baax rek lu mu ndaw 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 boo deewee yàlla dana la ko wan ndax yow yaa ko jëfoon. kon yow mi nga xamante ni da ngay def safaan boo defee safaan tamit lu mu ndaw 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 comme na ma la ko waxee sànq teewuli tamit da nga ko gis ba léegi ndax yàlla moom kenn ku si nekk ba mu la bindee daf laa bindee nga nekk lu feuille boo xamante ne bu ma la ko doon misaal feuille bu weex tàll. lépp loo takkal ci feuille bi nag yow yaa ko takkal. yàlla moom wàccee na ay décret ba pare alxuraan ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la saxaaba yu tedd yooyu nga xamante ne alxuraan la mu doon wàcc ci yonent bi ñoom daan nañu ko jël di ko bind daan nañ ko jël di ko mokkal. keroog Abu Bakrin as-Siddiqu keroog ba nga xamante ne ca xurubu ridda Omar ibnu Xattaab kat ne ko kat Abu Bakrin tee ñoo dajale alxuraan bii mu nekk benn téere balaa saxaaba yi nga xamante ne mokkal nañ alxuraan di jeex ci xare yi waaye teewul ca jamono Omar ibnu Xattaab la ñu dajale alxuraan bi Ousmane ibnu Affan jël ko def ko benn téere ñu jël ko dénk ko sunu yaay Xafsatu bintu Omar. kon nga déggee ci ni ba léegi yow mbokk kon jëf ju baax boo def rek danañ la ko fayin wu mag a mag ndax yàlla moom boo ko lebalee benn moom fukk la lay fay wala mu def ko sax téeméer ndax yàlla ku baax la. sunu ñeenteelu tomb bi nga xamante ne nit ki balaa moo dem aljana wala balaa moo dem sawara yowmal xiyaam bu jotee foog ñu laaj ko li ñu koy laaj bokk na ci tamit xam-xam bi nga xamante ne yàlla joxoon na ko ñan la ci jariñ. mbokk kon ñun dañoo jàpp ne xam-xam mooy ki jàng alquran wala ki jàng diine képp koo koy yoo xam-xam ñooñu seen xam-xam leneen la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran di ko jàngale. kon fànn xam-xam yi nit ki mën a am na ko jéem a partager ak moroomam ndax ëllëg danañ ko laaj léeg-léeg nit ki soxla dara ci nit waaye ñun li ñuy def mooy dañu lay santage ba pare. mbokk balaa ma laa defal dara wala balaa ma laa jàngal nangam nga mën ko fokk nga jox ma nangam donte ni tamit nit ki même bu la defalee dara itam war nga sax yëkkati as dara teg ko ci loxoom ndax loolu barkeel dëgg la waaye nag ñun dañuy doyadal sunu fànnu xam-xam. bu ma doon jël misaal ci sunu wàll ñun ñi nga xamante ne ñun la yàlla nattoo ñuy jàng alxuraan ba pare di ko jàngale nekkul suñu ngóora nekkul suñu njàmbaarteef waaye yàlla moo ñu dimbale xiir ñu ci yoon woowule ñu koy sant yàlla bu baax di sant suñu wayjur yi. léeg-léeg nga dem nit ki dem pharmacie ñoom seen garab bu ñu xasee ba fixé benn prix amul wàññi waaye léeg-léeg nga dégg kenn jàmbat bopp buy metti wala kenn jàmbat la ni kat sama doom xelam neexul nga bindal ko benn kiis boo ko bindalee benn araf ci alxuraan sax wala nga jël ndox tufli ko ci ñaanal ko ci mu yëkkati benn ñaar fukk rek na la am maa ko ci barkeeloo te loolu sax moo ëpp la nga xamante ne moom la pharmacie ba di jaay ndax alxuraan kenn amul dayoom. kon mbokk foofu la sunu émission yam ndax waxtu yi daanaka jot na ñun ñoo xaabaabal sax dem waaye xam naa ne techniciens yi danañ ñu ko may fa tabarakallahu kon ñoo ngi jéggalu bu baax a baax mbokk yi ñu ngi leen di jox dig dege insha allahu rabbi ba sunu prochaine émission wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh